macha allah ñuy doxaat ba sante waxtaan beneen naanaan macha allah kii Elzo li naa la nuyu naa la. maa ngi lay fay. ni ngay waxee. waaw. mais la moo tax booy lii booy maanaam booy. du feeñ daal. non am na ñu bëri noonu lañ mel dégg naa même am na chanteur yu bëri yoo xamante ne en temps normal nii bu ñuy wax dañuy bégee mais bu ñuy woy du feeñ. macha allah mais ni nga nar a waxee man tey moom waxee ko ni. duñ fi jege de duñ fi jege moom. mais dama la bëggoon wax nag tamit maa ngi lay gis sa job mi ngi nice dama la doon tooñ rek waaw maa ngi lay encouragé bu baax di félicité waaw ci contenu yi ngay def comme tey événement création de contenu la. mais tey en tant que tey fi nga xam ne li fi xew muy wàllum l'influence yow tey en tant que tey musicien tey en tant que tey invité tey loolu dooñ si waaw dama ciy kontaan rek. léegi yow looy li yow looy dama sama yaram dama neex deret rek maanaam may re. non bu fekkee dama lay posé si fu la fay yow ngay rek ñu ba bàyyi ko. maa ngi rafetlu initiative bi di féliciter waa Reflex Sénégal. kii Liel coupé.